jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad laaj nga laaj bu am solo bu mat di bàyyi xel bu mat di jàngat jamono bu ne ndax li nu gën a seetlu mooy noonu nga ko waxe mooy noonu diine yi ñaar yi ñu gën a songu ak seeni ngànnaay mooy alquran ak jëmm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tàmbalewut sax ci jamono bii nu toll bu yàgg la bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñalee woote bi ca Makka tuumaal nañu ko moom ci jëmmi boppam ni dafa dof tuumaal nañu alquran ni ak njabar la tuumaal nañu ko ni ab waykat la tuumaal nañu alquran ni asatirul awwalina la maanaam ay caaxaan la yoo xam ne ñu njëkk ñaa ko dajale woon rek mu doon xeeti lépp léegi mu mokkal ko di ko wax mu mel ni loolu rek mooy répété wu jamono bu ne ba ay jamono nu déggoon fi ay journalistes yu nekk ci Danemark bind ne dañuy ñaawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ma ko déggee dama ne ñoom ñaawaluñ yonente bi seen bopp la ñuy ñaawal ndax am na lool xel mu tilim rek a koy gàntu am na nu nit di mel xel mu tilim moo koy gàntu mel ni ka ñëw jóg ngir ñaawal jëm yonente bi dafa mel ni boppam lay ñaawal ndax dafay wane rek nu mu gàtte am xel ak nu mu gàtte xalaat ak nu mu ñàkk a nite loolu la déggoon nañ ko ay jamono ginnaaw bi it déggaat nañu ko booru am rek waaye nun ñu am ab jàngukaay ab école muy al Cheikhul Khadim radiallahu anhu sëriñ bi dafa mel ni dafa jiitu jamono ndax fii nga xam ni jamono bi ñu toll ñaar yi gën a rëy nga xam ne mooy téye diini islam te mooy alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni noon yi ci lañ gën a jàng jëm ci lu ko tëlimal ak lu ko yàq ci xeli nit ñi bu ñu xoolee mbindi Serigne Touba dafa mel ni ñaar yooyu mooy yi ko gën a ñor ci moom mu ñëw ngir défendre leen maa ngi jàng xasida Jazbul Xulub mu mel ni bi mu tàmbalee bi mu sante yàlla la mu ko sante mooy alquran ji mun wàcceel te mat sëkk mën a defar tey ak ëllëg bam ne alhamdulil haqqil mubin man kawnuhu li yabin alal kitaabil mustabin waaw mu mel ni bi mu tàmbalee rek li mu njëkk a sant yàlla mooy alquran mu mel ni kon loolu li ñuy tuddee antimissile la muy ña jóg ñoom di saboté alquran di wax ne asatirul awwalina la di wax nii la demee naa la demee moom mu ni man li may jëkk sant yàlla mooy téeram bu mat sëkk bi waaye ba mu jàllee yët bu jàllee bu xasee génn ci alquran rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci teg bi ma xoolee xasidaam googu yi mu tuddee Jazbul Xulub li allaamil xuyub gis naa ne buñ ko doon tënk dañuy wax ne sëriñ bi ci juróom-ñetti tomb la ko tënk ginnaaw bu mu defee muxaddima bi te mooy sant yàlla julli ci yonente bi junj jikkoy yonente bi junj lu mu jariñ adduna bi ni historien yi def waxtaanikati histoire yi def muy di tàmbalee ca jëkk muy gane adduna moom tàmbalee wut foofu moo tax na benn kilifa bu daan wax ni Serigne Touba li munu jiitoo mooy ay teggin la ñu ëppale ndax mboolem la ñuy jàngat ci jëkk juddug yonente bi moom am njàngatam tàmbale woo ko foofu moom daf ko tàmbale rek ci laylatu mawlidin nabi guddi gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane adduna ci la tàmbale ay waxam laylatu mahwi riye bi laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taasimi bi han jaatu di wax ne léegi guddi la goo xam ni dafay far ay bàkkaar guddi la goo xam ni day far ay sikk guddi la goo xam ni ak paju aajo ngi ci guddi la goo xam ni ak mucc ngi ci noonu la tàmbalee maa ni kon jës wala naa la juddoo waaw dara ne yooyu amalu ko solo waaye li ko amal solo mooy judd gi li mu mën a andil waaw kay
bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na àdduna foofu mu tàmbalee rek am na kilifay diine yoo xamante ne dañ daan wax ne li mu nu rawee mooy ay teggin la ñu ëppale waaw muy tàmbali tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak juddoom mu tudd ko waaye bi mu ko tuddee it la ca am ci ay xar baax mu tuddaale ko loolu lépp dafa am lu mu jubloo jàngal ñun dañuy jàngal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan mooy jëmm ji nga xam ne yàlla daf ko wàccee ci kaw suuf ngir mu xettali mbindeef yi ci jafe-jafe yi ñu daan dund mu mel ni mboolem xar baax gu am ci guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo sëriñ bi daf ko leer loolu mooy tomb bu njëkk mu dem ba ci biir mu tagg yonent bi ci bindu boppam ndax suñu borom dafa xereñ ni mu ko defalee bind bu rafet ci kaw noonu la defee ay jikkoom mu rafete noonu moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi tagg ko ci mboolem lu ñuy taggee nit rek tagg na ko yonent bi tagg na ko ci bind tagg bi mi ngi tàmbalee ci wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusalli ni ko moom moo kawe mbindee fii ci jikko ni mu leen kawee ci bind bi mu demee bay tudd maanaam bind bu rafet bi ko suñu borom bind bi nga ko tàmbalee ci xat kaana zaata wassuti fil qaddi jaadi sututi walam yakun bin walam yakun zaada di wax ni suñu borom daf ko bind mu doon koo xam ne dafa digg doom mag ñi sëriñ bi yarit magi sëriñ Tuubaa dégg loolu am njàngaleem ndax noonu mu tënkee yonente bi ci ne gàttul woon guddul woon ëppul woon ñuulul ku xeesul mokkal nañ bayiru sëriñ Moussa Ka boo xam ne dafa mel ni rek noonu sëñ bi waxee rek daf ko wax ci wolof bu leer muy gàttul guddul xeesul woon ñuulul yaram war a tax cëram yemat sëkk buy dox sut leen la waaw mu doon lu xar baax ni léegi noonu la ko sëriñ bi gis na yaakaar naa indi na ci lu mat fukki bayit ak nangam yoo xam ne bindub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ci tagg gannaaw bi mu andi ay jikkoom jikko yi mi ngi ko tàmbalee ci wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyam mu wax ni jëmm jooji muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom waxut sax de ka nga xam ne dafay jéem a ñaawal yonente bi kooka moom sëriñ bi waxut ak moom ñun ñii lay waxal ngir xamal nu kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee bu baax li am solo ci ñun mooy ñun ñu déglu am njàngaleem ka nga xam nag da koy ñaawal ñu jàpp ni boppam lay ñaawlu waaye ñaawlu ko moom dañoo xamal ne yonente bi mooy ki gën a mat ci mi def ci bind ak ci jikko daal di wax ni ku mel ni moom mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati ba abadan mësta feeñ mukk ci mbindeef yi te dootu feeñati mukk daal di nag tàmbali nag di dugg ci jikko yi mi ngi tàmbalee ci ahmaduna rahmatuna mooy rahma te suñu borom tagg ko ci alquran ci rahma fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min hawlik sëriñ bi bu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ahmaduna rahmatuna la wax sunu ahmad mii mooy sunu yërmande daal ne hamiduna ni'matuna muy tudde ko hamid daal ni mooy sunu xéewal te muy xéewal it nag ndax ku xam histoire lan la yonente bi fekkoon ci kaw suuf ak fan la jëlee adduna bi ak fan la ko yóbbu da nga xam ne xéewalu ko waxuma la sax xéewalu jullit yi waaye xéewalu ko adduna bépp la waaw mu ni ni'matuna daal ni mahmuduna farhatuna mu tudde ko mahmud ni mooy sunu mbégte mu tagg ko ci beneen jikko bu am solo muy aljoodu ak tab wal joodu musri diyam mu ne ak tab bu xeeb diyam buñ koy wax dañ naan mooy ay taw yu teppale une semaine di taw léegi lam war a mën a andil adduna bi ci naataange tabuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dépassé na waaw dépassé na moo jël musri diyam léegi noonu la ko taggee ci bind noonu la ko taggee ci jikko noonu dafa mel ne jas bu lu xar baax nag ndax dafa mel ne da ci résumé histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bi loolu jàllee tudd na ci xaswatu Badr da koy tagg-tagg bu yéeme ndax mu ne na qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari sumari ila dawi takabburi
kal badri wasta am ji waaw mu ne jëm ki gën ci mbindeef yi mi ngi jóg ca digg kuréel yi jëm ca ñooñee doon rëy rëylu nag mel ni aw weer ci biir biddiw noonu la melale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi waaw léegi nag noonu la résumé Badar ba mu jeex waaye mu jàll it tudd gàddaay gi ba ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xarbaax yi ci am wa min xawaariqa bada maa xaasa xaarul muqtada salla alayhi man hada bihi zawit tafahumi bi ankabootin andi ci jargoñ ba nga xam dafa ñëw lëndal yonente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xarbaax yi ci am ci gàddaay gi lépp mu tudd ko ba mu jàllee nag xasida googu mu daaneele ko ci tudd al isra wal mi'raj mën na ko tuddee ak yonente yim dajal ak nañ ko jiitale xat baata yaxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq wal anbiyaa bi ittifaaq laa xawfu bi takarrur daal di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fanaan di xotti déele yi yonente yëpp daje nañu moom teral ko waxtaramu ñu teral ko wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azamu li qadrihi almuhtaram tawaadau is arafu rutbatahu wa sharafu noonu la tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi mu rañaanoon bi muy dem bay jeexal téere bi nag mu jeexale ko ci taggaat alquran nga xam ne kon téere bi njëlbeen gi sant yàlla ci alquran la bi mu demee bay jeexal téere bi mu tagg alquran wax li muy jariñ jullit yi mu mel ni kon moom anti misil la ci noonu yàlla yi nga xam ne dañoo jël jëmmi alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko ñaawal Serigne Touba bi mu ñëwee ab liggéeyam fi mu gën a jàng jëm mooy alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne ahdimuhu za xidmatin li ahmada damay liggéeyal alquran di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdou Lahad loolu mooy li nga xamante ne feeñ na ci jës boobu ci ay jikko yoo xamante ne sëriñ bi tudd na ko ak taggagum tagg alxuraan ci jëlbeen bi tagg koy ci mujj loolu murid yi war nañ ko bàyyi xel loolu am solo. jërëjëf sëriñ Bassirou dafa mel ne ni nga tënkee xasida ak jës boobu mooy ni mu tëddee nga leeral ko leeraleen bu am solo te mooy wax nga ne sëriñ bi daf koo ubbee ci sant yàlla ci alxuraanul karim mat ki mu mat jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu andil ko jullit ñi ngir ñu war koo jëriñoo mel ne lépp lu jullit bi di yittewoo ci dunduk addunaam ak àllaaxiraam mu ngi ci biir alxuraanul karim yàlla nag tegtal gi nga xam ne tegtal nañu fi ñu mën a jaar ba jariñu jaaree ko ci alxuraan kon yoo ne ñu sant ko ci alxuraanul karim ginnaaw bi itam mu wax ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xabal ñu la nga xam ne xam ko ci moom danañu amal njëriñ te loola mooy ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan la meloon ci jëmmam ba mel ne dañ la koy portrait tegal la ko sa kanam ngay jàkkaarloo moom muy melo yooyu nga xam ne moom la ñu wax ci jëmm ci waaye melo la itam ci jikko yi ba nga xam ne soo ko gisul it loo jóg jëm ca mën ngaa caa natt nan la ca daan doxe tudd nga fi léegi ab lewetaayam tudd nga fi ak tabam tudd nga fi ak mbaaxam ak yeneen ak yeneen ak yeneen mu mel ne suñuy seet kon lam doon wax ne wa huwa akmalul wara day feeñ ci bindub yonente bi xalqan wa xulqan nag moo xam ci bind bi moo xam ci jëmm ji ni mu gën a mate nit ñi ci bind ci taar bi ci njekkaay bi daraam ëpput daraam yeesut lépp yem mel lu ne mel na mu war a mel te ne fa mu war a ne noonu la mel itam ci jikko sëriñ bi foofu dama la fay delloo benn laaj mooy ni nga xam ne sëriñ bi liggéeyale na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbind moomu jëme ko ci mbindeef yi jërëjëf sëriñ Abdou Lahad laaj nga laaj bu am solo ndax ca jamono yee ci gannaaw am na ay murit yu ma doon waxtaan loo ci Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ni ma lan mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulihi ma ni la Abdullahi wa Xadimu Rasulihi daal mooy ñaari garab yi nga xam ni mépp meññet mu ñu watte fii ci biir toolu Sëñ Tuubaa bi di ko jëriñoo fii ci àdduna ak mépp meññet mu ñu ci wattee fas ko yéene jëriñoo ëllëg ci ñaari garab yooyu la meññe muy garabu Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sëriñ bi dafa andi rek ñaari baat yooyu tënk ci léppam amul daraam lu ko gën muy jaamu bi yàlla la di liggéey yonente bi waaye man leen loolu bu ñu ko bëggee dégg
ñi ngi koy déggee ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu kalimatin qultuha ana wan nabiyuna qabli laa ilaha illallah baat bi gën ci baat bu ma wax man baat bu gën ci baat bu yonente yi ma jiitoon waxoon mooy baatu laa ilaha illallah man leen nag baat boobu mooy bi gën ci bu ñuy wax waaye ana jëf ji gën ci ji ñuy jëf jan la mooy al ubudiyya mooy jaamu yàlla kon baat bee mooy bi gën ci bi ñuy wax waaye jëf ko mooy jëf ji gën ci ju ñuy jëf foofu nag la Sëriñ Tuubaa teg tànkam muy jaamu yàlla mooy ubudiyya man leen xidma xaadimu rasul lan lay tekki liggéeyal yonent bi lay tekki ñaari baat rek la jubloo junj foofu muy alquran ak sunna alquran ak sunna dafa jubloo andi jaamu yàlla ci alquran ak sunna ñaari point yooyu léegi boo defee sunna buñ ko waxee xidma boobu la ca jëkk mooy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ba mu leer naññi tool bi bu fekkee dafa fekkoon yoon wi booy mu bay ko ba mu set mu jaar ci yoon wi di ko wane loolu mooy bi jëkk ci xidma Sëriñ Tuuba léegi nag xidma bi jaamu yàlla la liggéey maanaam julli ci yonente bi la ak tagg yonente bi sans xam nga maa ngi lay wax léegi ne la gis bu daanaka siira yonente bi sans la sëñ bi tënk te bi mu ko tënkee dafa am luñ ciy jàng léegi beneen xasida moo waxoon naa la ni la léegi mag ñi dañoo déggoon njàngale Sëñ Tuubaa ba li mu wax ci arab ni dañ ko wax ci wolof bu leer ni ñu mën ko dégg comme ni ma waxee woon ni sëñ Moussa Ka dafa wax léegi bi sëñ bi ne léegi xat kaana daa tawassuti fil xaddi jaali suddi sëñ Moussa Ka ne gàttul guddul xëysuloon ñuulul yaram war a tax cër mi yomat sëkk buy dox sud la yàllaaw sëriñ bi mu ne léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaftarru fii asnab tisaam kal barqi aw habbil ghamaam wa daxkuhu yajlu dhalaam ka surujin fii dhulami xam nga ni ko sëñ Moussa Ka détaillé dafa wax ni muñam ga day saf melax buy këf ci xiinu marax ree xam nga gàcceel na lamp gaasi yàlla waaw mu doon xam baax la xam léegi naka noonu jës bu boobu jàllee mu tënk ko ci histoire yonent bi sax leer la ko noonu jëkkee alxuraan mujjee alxuraan def yonent bi ci diggante bi xasida gi ñu tuddee Mawaahibu Naafi' fi madaahi Shaafi' lu xar baax la ci tagg daanaka sax mësi su te gis lu mel ndax dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida googu ba xasida gi àgg te tuddul tur bi waaw te tuddul tur bi boo xoolee alxuraan